salaamaaleykum gars yi ñu ngi leen di bégee di leen ziar di jox ku nekk nuyoom fekk ko fi mu toog jox ko loxo ki si kàddu gi seen frère la seen rak muy Mac Pro di chroniqueur di yëngu tamit si lépp li nga xam ne day porte hip hop. Bon tey dañu ñëw rien que pour waxtaanee hip hop parce que amaana ñi ñaa ngi si hip hop les jeunes rappeurs te lu ñuy def ñoom xamuñu mooy lan xamuñu fan la jógee xamuñu lan mooy base yi de ce fait en premier temps dañuy jàpp que ni culture urbaine la ñëw bind texte def son dem studio génnee ñëw taxaw alors que dafa baax nga xam hip hop fan la jógee si yan circonstances juddoo naka la demee ba ñëw tey agsi fi mu agsi ba nga mën see jot di nga def. gars yi tey loolu lañ leen andil comme ni ma ko waxee ki si kàddu gi Mac Pro la ku bëgg a xam ay leeru si moom demal Facebook YouTube bul fàtte abonné si chaîne bi Mac Pro TV. donc tey on va commencer de vous dire rap fan la jóge. bon bu ñu waxee si rap le rap États-Unis la juddoo mais bon am na ñenn ñoo xam ne dañ naan Afrique la juddoo mais pour le mën a wax mooy le rap États-Unis la juddoo. créé par des noirs bon parce que noirs yi fii lañ leen jëlee woon 16e siècle 17e siècle esclavage moo leen yóbboon foofu donc boo xoolee bu ñu demee ñu si bëri dañu amoon boo xoolee lu ñuy wax acculturation parce que dañu mel ni dañu réer parce que liñ fa fekk la donc boo xool ba ñuy jugee Afrique lu ñu xamoon mooy ay sabar kora balafon ñu dem foofu noonu ñëw bu leen si beneen climat ñu dem fekk fa leneen lu bees loo xam ne donc xamuñu ko moo tax ñu si bëri si ñoom boo xoolee dañu amoon nostalgie maanaam dañu namoon nekkil bu ñu nekkee woon fii Afrique. bon si côté sonorité yi juste bon Senghor da ko doon wax boo xool dem na sax ba gars yi di ko critiquer mu ne l'émotion est nègre la raison est hellène donc émotion booy xool pratiquement sonorité yi yëngu-yëngu xumb-xumb yi donc gars yi dañ ko namoon il fallait que gars yi donc ñu xool nan la ñuy def ba mën a dundaat loolu. donc booy xool ba ñu demee si 19e et 20e siècle ñu xool gis ni am na benn genre identité buy juddu donc identité africaine ñoom ñu ngi xool gis ne war nañ mën a jël seen liberté bu ñu xoolee gis ne tubaab bi jazz lañuy déglu côté accoutrement costume cravate la ñuy def donc si le noir yi ne ñoom est-ce que duñu créer loo xam ne dafay différent ak li nga xam ne moom la tubaab yi di def. léegi si lañ commencé côté accoutrement ñu xool yan genre diwee la ñuy sol côté style ñu xool ban yére tubaab yi booy xool ay cravate lañ daan takk donc noir yi bon ñoom ñu ne foog ñu takk ay chaîne juste pour amoon différence entre les blancs booy xool tubaab yi buñ daan peñewu di defar ba mu nice ñoom dañ daan bàyyi seen karaw yi noonu mu doon afro wala bon gars yi def ay rasta. léegi donc booy xool loolu mu ngi formé woo ci forme identité parce que différence am na entre les noirs et les blancs donc identité commencé na génn. donc boo xool ba ñu ñëwee ci les années 1970 ñu gis ni hip hop mu ngi juddoo ci solin waxin ci doxin ak ci musique donc loolu boo ko boolee mu doon ay discipline yu bare mais boo ko xoolee ñu xool ni finalement lii hip hop lañ koy tuddee donc boo xool loolu lañ mën a woowee culture urbaine mais à la base commencé na bu yàgg depuis les noirs descendants d'esclaves donc booy xool noirs yooyu seeni setaat ñoo ñëw ba créer hip hop donc hip hop andi ñu ay piliers muy le break dance graffiti rap DJing bon ak yeneen discipline boo seetee bi si jiitu dina xaw a jafe ñu mën a wax ne bii moo si jiitu parce que booy xool si solin le style b-boy li nga xam ne moom la noir yi daan solo feeñ na bu yàgg parce que boo xool noir yi bëgguñu woon mel ni tubaab yi moo tax ñu créer seen style ay jëngal ay t-shirt yu rëy takk ay biling bon def afro ñu jékki-jékki les chants d'église commencé parce que boo xool bu ñu musaan jàpp esclave yi dañ leen daan forcer yàlla ji di leen forcer diine dina woyloo par force donc boo xool loolu moo dem ba andi ay gospel rhythm and blues moo andi yeneen ak yeneen donc boo xool loolu la ñuy toggaat di ko togg
ba mu andil leen musique hip hop jékki rek rap ñëw parce que boo xool am na ay DJ yu si mel ni ay Kool Herc parce que ñooñu ay poseur de platine lañ woon. Kool Herc donc moom lañ naan mooy DJ bu njëkk a posé platine te moom lañ naan sax mooy njëkk a rap parce que moo posé platine ba lu yàgg commencé rap. Donc le premier rappeur aux États-Unis c'était un DJ. Kool Herc boo xool descendant d'esclave la parce que noir la woon. Noir yi nga xam ne dañu nekk États-Unis yëpp on peut leur dire ay descendants d'esclave lañ. Donc Kool Herc commencé poser ay platine di mixer commencé teg ay voix comme ni ko DJ defee yenn voix yi donc ba lu yàgg ñu gis ne gars yaa ngi commencé dugg di bind ay textes di ko rimer ba lu yàgg mu nekk rap. Bon ñu dem ba toog gis ne am na génération bi ñëw ak African Bambaataa Jul Nation bi après rap commencé di jël forme donc ñuy dem di dem ba àgg si beneen génération muy KRS-One NWA ñoom Ice Cube ñoom Tupac ñoom Eminem ba ñu wàccaat si yeneen génération ay ñoom Lil Wayne donc boo xool donc léegi boo xool ñi rap ñoo ngi def b-boy ñu ngi ànd ak DJ yi ñu ngi ànd ak breaker yi ñu ngi ànd ak aussi graffeur yi donc finalement booy xool lépp lañu boole ndax booy xool bu njëkk boo seetee peut-être groupe de rap boo gisaan dina am DJ bu nekk si ginnaaw DJing si hip hop la bokk groupe bi dina am rappeur dina am danseur donc loolu yëpp day composé wu hip hop parfois booy xool da nga gis ñoo xam ne dañuy def musique expression parce que booy xool en même temps da nga daan mel ni genre chorégraphe DJ bi day nekk si ginnaaw fecckat yi nekk si ginnaaw donc am ñu nekk si ginnaaw tamit daan def graphe donc loolu dañ ko daan gis toujours si ay chaîne hip hop muy symboliser donc hip hop noonu la jëlee forme donc mu ñëw di dem ba ñun au Sénégal ñu jot si dans les années 1988 ndax booy xool donc avant moo ñëw Sénégal parce que aux États-Unis gars yi dafa am benn genre rap bu ñu doon utiliser muy le rap classique parce que engagement bu amoon parce que discrimination raciale dafa amoon plus de droits pour les noirs donc boo xool donc lu tax gars yi doon def classique bi juste pour mënoon jàllale ay messages sans mu doon ay messages codés mais ay messages yoo xam ne blanc yi dinañ ko mën a dégg donc il fallait face à tout cela donc noirs yi ñu ne foog ñu wax donc moo tax daan ñu essayer sax mu doon langage codé moo tax danaan doon langage bi clair moo tax si classique lañ commencé ba ku ñuy waxal mën ko dégg muy rap beat ak basse caisse claire bon des micro rap normal donc boo xool avec l'évolution ñu gis style commencé génn ay Daddy House trap music bon ak yeneen ba tey ñu am drill donc boo xool à la base ñu njëkk a rap aux États-Unis classique lañ doon def donc si lañ gis ni am na leneen lu bees gars yi commencé modifier rap bi andi beneen style bu bees muy reggae muffin donc reggae muffin comme li Sabarans doon def ak ñoom Sagi parce que boo xool gars yi doon nañ leen doon considérer ay hip hopeur mais pratiquement xaw nañoo wuteeg hip hopeur yi mais ba tey boo xool boobu comme que culture urbaine lañ doon def dañ leen di obligé intégré ba tey si hip hop bi donc boo xool damay ñëw au Sénégal pour continuer si xayma boo xool 1988 lañ mën a jël comme année de référence parce que jamono jooju fekk na ñu si bëri si ñun ñoo ngi déglu ay Sabarans MC Hammer ay Michael Jackson boobu gars yaa ngi doon déglu yenn rappeurs yu mag yi au niveau des États-Unis ñoom KRS-One Public Enemy ñu commencé di def benn genre révolte noir yi boo xool ñu commencé di gën a am place donc sur la société boo xam ne dañ leen di booti donc c'était la racisme donc boo xool 88 boo xool lu tax mu xawoon particulier ci Sénégal mooy que dafa xawoon jaxasoo année universitaire bi parce que étudiants yi dañu xawoon am problème jóge université wadde ci école yi donc boo xool ba ay année balance doon am donc boo xool ñi ci bëri il fallait que ñu génn kaas c'était pas nag parents yaay génn wala population Sénégal mais c'était juste sur la part des étudiants donc boo xool élèves yi ñoo doon génn donc boo xool ici au Sénégal on peut dire les premiers rappeurs ce sont des bacheliers boo xool ñu nekkoon étudiants ñoo njëkkoon rap pratiquement on peut dire parce que boo xool ci mouvance boobu ci la groupe yi mag yi commencé juddu ci la ay PBS génnee ay awadi déggati parce que boo xool gars yooyu dañu jàng ay karak lañ ba même sax français bu ñuy làkk boo koy xool c'est de niveau bon après ñu gis ne loolu moo avancé
avancé ba booy dugg si parce que booy xool 88 dafa am lu gaay doon kaas 88 89 ba 90 nag booy xool Sénégal fii si la groupe yi gën a yokk parce que si la yenn groupe yi di ñëw ay Pifras ay Daara J Tuute Rapadio yeneen ak yeneen groupe ñëw donc mu doonoon ay groupe yoo xam ne ay mag yu mature ñoo ñëwoon engagé dugg si rap bi parce que booy xool ñoom contexte bi buñ jëloon mooy juste il faut que ñu wax ak nguur gi wax ak société bi wax ak diine bi donc booy xool là on peut dire c'était de l'engagement qui venait parce que engagement moo la mën a may en tant que rappeur nga taxaw kaas ngir population bi kaas ngir état kaas li nga xam ne moo dëng si diine ji donc engagement boobu rek ganaay amoon amaana mën naa xool ne tey loolu dafa xaw a manqué sur le hip hop donc là c'est pour un changement parce que booy xool aux États-Unis tamit engagement boobu la amee woon parce que nu mu juddoo États-Unis kaas boobu noonu ñu doon def mën nañ ni noonu la juddoo Sénégal parce que noonu la fi duggee parce que booy xool benn genre influence moo jugee États-Unis ñëw influencer les premiers rappeurs sénégalais moo tax boo xool les premiers rappeurs sénégalais on peut dire c'était comme les premiers rappeurs américains bon léegi boo xool si ku ñuy wax moo njëkk a rap Sénégal parfois ñu dégg gars yi di wax ne ku ñuy wax Amson moo njëkk a rap Sénégal dégg naa ko tamit si Mona ak Morgan mu ne Unson moo njëkk a rap Sénégal gars yi dañuy wax PBS mais Unson moo njëkk a rap Sénégal def woon benn son bu ñu doon wax Sida ku boo xool moom jamono bi mu rap donc boo xool jamono jooju gars yi dañ doon door a gis peut-être ay phénomènes yu bees parce que boo xool rap am na aux États-Unis te boo xool fii ay jeunes ñoo fi nekk dañuy copier donc saa waay jéngu def benn sound di sensibiliser moom tijji na bunt bi donc après boo xool ñu gis ne PBS ñëw nañ te PBS donc c'était Awadi Degeti te Awadi à la base boo xool du sénégalais Awadi je pense est-ce que du mix parce que donc on peut dire entre béninois et sénégalais mais booy xool moom amul pour MC DJ la tudd sant Awadi voilà DJ Awadi donc DJ Awadi mooy son vrai nom donc Degeti moom moo ñëw moom tukulóor la PBS parce que si lañ defee seen combinaison booy xool ñoom ñaar ñoo doon ñaar ñi nga xam ne ñoo njëkk a matérialiser rap ak groupe donc booy xool Sénégal rap bi groupe la fi duggee esprit collectif après si lañ gis ni donc jamono yooyu benn famille religieuse famille Abassal ñu am benn rappeur bu ñuy wax MC Lida bu dëkkoon Louga mais moom bon il n'avait pas la chance parce que famille bi dañu gisoon que ni famille marabu la bokk donc kii warul rap mais mu defoon son bu nice a jëlal la nga bëgg non son bu nice après booy xool si la demaat continuer ji Moodu mais génne woon na fi projet balaa moo dem génne woon na fi benn produit bu amoon solo mais on peut dire bokk na si les premières ñu njëkk a génne produit au Sénégal MC Lida bon après boo xool aussi PBS ñu fi njëkk a génne album rap si lu ñu mën a jàpp PBS la voilà donc MC Lida génn na ñu jékki gis Pifras génne ñu gis Daara J waaw ak Xurumbege le groupe de Maxi Crazy après ñu xool gis ne Doomu Jolof génn bon ñu gis ne VIB aussi génne donc boo xool ñeneen ak ñeneen génne donc whatever boo xool benn instant on voyait que certains artistes daanuñu def proprement seen texte parce que dañ daan copier ñu américains yi di rabee ñu koy rabee donc boo xool États-Unis rawee nañu lu mat 18 ans si rap parce que boo xool rap États-Unis commencé na 1970 ñëw si Sénégal mu commencé 1988 donc boo xool américains yi rawee nañu 18 ans boo xool 88 si la mode rap reggae soul amoon parce que boo xool dafa tombé jamono jooju loolu moo amoon donc boo xool il fallait que ñu andi benn waykat indi benn rappeur andi kenn ki andi def reggae dancehall boo xool ñett xeetu musique yooyu noonu moo doon dox aux États-Unis R&B rap ak reggae dancehall bi bon ak ñoom sabaranche boo xool il fallait que ñu andi benn coloration boo xool dina mën a ñëw ratiser ñetti xeetu musique yëpp andi ko si benn après boo xool si lañ seetee si 98 boo xool 10 ans la boo xool loolu rek moo amoon donc boo xool 98 Rapadio ba mu ñëwee ak seen album bu njëkk
1998 donc boo xool si lañ ne pourquoi Sénégal di def reggae soul rap soul ak reggae muffin donc boo xool si lañ àndee concept bu bees ne hardcore moo war a am képp ku deful hardcore fekk nga képp ku koy def réel nga donc si lañ àndee ay concept muy concept réel ak fake. donc boo xool son bàyyi noonu bu Rapadio defoon tuddee ko xibaaru underground bokkoon si album ku wet xam sa bopp. boo xool 98 parce que changement 98 dafa amoon États-Unis parce que boo xool à chaque fois bu changement amee aux États-Unis donc mouvement bi nga xam ne day ñëw bees day topp rythme boobu parce que au début rap reggae muffin mélange moo doon am donc boo xool bu ñëwee si 1992 donc boo xool moment bi ñoom Tupac ñëwee di dugg si rap bi nga boo xool ñoom Tupac nit ñi ñëwee ñoom c'est différent ak li fi amoon parce que ñoom ay rappeurs individuels lañ ñëwee bon ñu commencé classante donc commencé di teg affaire de réel ñi ay fake lañ donc boo xool loolu moo dem ba Tupac bu muy dee 96 boo xool loolu la fa bàyyi woon boo xool après Biggie dee si ginnaawam parce que boo xool moo tax Rapadio ba ñëwee ñoom loolu lañ àndaale benn style boo xam ne pour tamponner la rap galsen pour tamponner rythme bi nga xam ne moo fi amoon mooy bu xaat bi boo xool ñoom moom lañ ñëwaale après boo xool si la andee concept ay real ak fake donc loolu moo dem ba andi classante bi boo xool période bu nekk rap bi moom nu mu mel États-Unis rek dañuy gis que ni noonu lay ñëwee Sénégal quoi voilà donc boo xool copie bi noonu mooy am Tupac lu mu bàyyi woon États-Unis moom moo ñëwaat Sénégal donc boo xool juste entre parenthèses ki nga xam ne mooy Tupac ak Biggie juste ay gaañ lañ woon yoo xam ne donc boo xoolee Tupac moo njëkk a rap voilà Biggie freestyler la woon boo xoolee Tupac moo ko révélé léegi boo xool ñoom ñaar ñu nekk ay gaañ ba boo xoolee Tupac ba muy signé Digital Underground xool Tupac mu ngi signé Digital Underground dans ses débuts c'était en 92 si la signé Digital Underground mais boo xool yàggu fa après si la dem dans les années 95 après boo xool si la Tupac dem signé Defro boo xool Cheikh Nag moo ko signé woon donc booy xool ba muy dee si otom la deewee Biggie après si la desee en solo di jobu boppam ak Bad Boy di job boo xool Tupac bañ koy rey bañ koy tiré si otom Las Vegas léegi Bad Boy moo ko signé woon Bel de Puff Daddy ñoo signé woon Biggie donc boo xool ñoom ñaar seen diggante dafa amoon ay bif parce que boo xool Tupac ak Biggie ñu ngi doon ànd def ay freestyle yu nice xam nga ku nekk sa célébrité bopp après ku nekk signé fu différent xam nga ñu ngi gisee di nekk ay gaan ba tey dara changé wul woon donc boo xool après ba ñu musee tenté rey Tupac far yàlla Tupac deewul non ñu dooroon ko 5 balles parce que boo xool jour boobu Tupac dafa génnoon pour seeti Biggie pour ñëw si labelu Biggie pour def foofu benn son def fa benn prise après boo xool ba loolu amee weesu donc Tupac après si lañ ko jiiñee benn viol parce que dañ ne benn xale bu jigéen la violé donc boo xool ba tëjoon si Tupac parce que boo xool même bañ ko tëjee biir kaso après Biggie dafa tourné classe ko parce que dafa gën dégg son bi Biggie mu ngi ko naan bañ lay chat bañ lay tiré loolu yëpp nandoon naa dégg nu mu fa demee donc Tupac mais kii c'est un traître parce que Biggie ak nu mu mënti demee warul wax loolu parce que même bu dee ne du Biggie sax Biggie warul bàyyi ba Tupac dugg kaso muy expliquer li nga xam ne mooy ay détails si tentative meurtre Tupac donc si la Tupac génn mais kii comme que sama gaañ la comme que maa ko présenté dugal ko si circuit bi mu dem ba
am ay gars yu ko commencé signé mu dem ba gis ne ay gars bëgg ma complot bëgg ma rey te waxuma ko donc su ma génnee dina métti donc après boo xool si la Cheikh Nike signé Tupac ak Difro si lañ ko libéré génne ko prison si la génnee engagé combat bi ak ñoom Biggie parce que boo xool loolu lañ topp di ko topp ba affaire yi commencé def ay claat ay dee am si commencé def xama doon na biif doon na clashante bon par la suite si la dee am si loolu voilà donc loolu juste c'était une entre parenthèse entre Tupac ak Biggie pour ñu xamul seen histoire. donc boo xool ñu ngi nekkoon si Rapadio 98 boo xool ne jamono jooju ñu gis 3 MC yoo xam ne ñoo daan def rap classique rap hardcore parce que boo xool jamono jooju dañu gis ne rappeur yu bëri dañu quitté bàyyi rap bi parce que est-ce que du classe bi bon peut-être on sait pas c'était quoi les raisons. donc boo xool ñoom ba ñëwee isil bu ñu andi dafa xawoon terroriser gars yi boo xool ñëpp lañ classe gars yi dañu ñëw muus xool groupe yi nga xam ne ñoo gënoon cartonné ñu classe gars yi donc boo xool classoon nañ fi ay sunu flavor ay Daara J PBS xam nga classé Pifras parce que Rapadio moo defoon lool classe boobu noonu ak waaw jant bi donc boo xool ñoom dañu ñëw ciblé ponkal yi teg leen benn bombe quoi waaw bon parce que Rapadio loolu ba mu koy def newul woon pour wut tour mais teewul nit ñi xamoon nañ leen juste dañu ñëwoon xëy na dañu ñëwoon def genre correction si rap bi parce que boo xool Rapadio avant seen album di génn moom nit ñi xamoon nañ leen parce que ñoom boo xool loolu lu tax ñu def ko peut-être leur raison dañu gis ni rap Galsen waroon na mën a am changement que ni gars yi dañ nekkoon di def rap soul rap love donc ñoom ñu ne est-ce que duñu ñëw si l'essentiel pour teewal askan donc ça c'était de l'engagement boo xool moo tax bañ classé ñoom ñu sentir seen bopp boo xool après boo xool am na ñenn ñoo xam ne bàyyi woon nañ mais dañu jéem a ñëw viré si hardcore bi mais hardcore bi jàpp leen woon si lañ gisee ni Yat Fou si lañ ñëwee génnee benn album bu 80 c'était en 98 waa Jennant Rap donc mu nekk tamit hardcore bu tàng donc ñoom ñu xam ne léegi bii style moo bees moo tax booy xool ñi ko mën ñoo si adhéré bu ko mënul bàyyi boo tax benn instant booy xool dafa xawoon déséquilibré rap bi tuuti parce que dafa am si lu gars yi nekkoon ñoom ñu ñëw ànd ab changement ku ay 98 99 2000 ay album ñu ngi doon génn donc bàyyi 2005 boo xool moment boobu produit yi mu ngi doon dox aussi bon puisque ñenn ñi xawoon nañ viré xawoon nañ wàññeeku xawoon nañ bàyyi mais teewul ne producteurs yaa ngi fi woon aussi concert yaa ngi doon dox peut-être lu tax producteurs yi ñëwoon xëy na li Rapadio ñëwoon imposé wu ak istilam parce que boo xool c'est le producteur yi Talla Diagne donc on peut dire c'était le plus grand producteur au temps finalement si la ñëwee ak boo xool albumu Xuman ak Daddy Bibson clandestin frère ennemi boo xool moom moo ko produire dafa ñëw jàpp si rap bi après si la Mr Ken ñëw Mr Ken ay 2001 la ñëw bismillah jom hip hop ba jàmm ngam Mr Ken ba jàmm ngam real MCs ba jàmm ngeen my first ay yéen ma fekk si fii ci Barza fas yéene ma delloo daari dunia ba antan ngeen sama sharia xam ngeen ni moos diis naa diisaay gu laaj xam daaj dégg daaj jàpp daaj dëkk si daaj dëkk di daaj ba ku la gis di jàpp daaj te ton yi ngeen ma ton ci yoon yi ma ñëw ci jamono dégg nga maam ñàkk ma jox cër dëkkal ma fu ma dëkkul ñii di jaay xam-xam ba di ma fenal ñii di jaay fit ba di ma réeral ñële di jëriñoo sama bayre ngir am gel borom ñàkk bopp bu jógul si ma di ma suufeel yeneen miti gi ñeema ba di ma fexeel ak ñii di ma dundee te bañ maa dundal ba ku ma gis di ma ñaawal tax na ma dee Sénégal ñàkk ko xam gi ngeen ñàkk ko xam sànde gi di hip hop de tax na bëggatuma dellu Sénégal te ñi ñi jot a xam si sama waa kër dégg nga maam dance tech rap digging MC kenn dundalu leen Sénégal xanaa xamu leen ne sama melokaan weesu na underground gangsta hardcore roof ne kii funk love style bii mi ego trip freestyle joogi joog old school new school duma variété duma lu ñuy varié mbala souk salsa no duma variété duma lu
ñuy varié man rap révolution act population duma xeewi duma sàppi duma it kuy dee ndaxte dëgg du dee ha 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 da ngeen maa umpale duma moroomu benn journal ci wàllu information kon war ma mën a doon ku ñuy foowee ndaxte kuy nàmp bëgg be jaaw ku ma déglu ma wax la sa njëriñ te su ma doonul sa garab woon la sa sëriñ xoolal niñ may màggalee fii ci Barça man rap naa lu jiitu dëgg lu jiitu lu MC rap kon soo leen bëggee ma del si déy ma dekk déy da ngeen may jox cër képp ku ma jox cër bépp MC joxande cër sambal ma real hip hop te di gëstu deneen ma gëstu jox saa waa ju ñaan concert ak di ma play en live bu leen fàtte soirée hip hop son deneen ma son ba ma son te di jënd sama cassette su ko defee ma del ci Sénégal hey Mr Ken waa ju mu samul gen ma déy la déy ay politiciens ay dekki rap boo xool après yooyu yëpp si la ñëw après boo xool si finalement album yooyu noonu da si nekk ay rap soul non bariwul woon boo xool style bi Rapadio andi woon moo gënoon coloré album yooyu noonu parce que Rapadio on peut dire dañu ñëwoon formaté rap bi andi seen style composé rap bi mais boo xool conséquences yi après la parce que boo xool ñoom dañu dem ba imposer style hardcore bi donc ñu dem ba am public boo xamante ne benn instant accepté tul musique boobu noonu parce que boo xool il voyait que ni musique boobu dafa xaw a violent paroles yi c'est un peu violent xawoon na metti benn instant loolu xawoon andi benn crise yu muy xaw a feeñ boo xool ay 2005 mooy bi lamb di teg fële benn instant ñu bëri commencé di voter ci rap bi commencé di flotter donc entre 2005 2006 2007 2008 donc boo xool Canabasse ñëw fële andi Dirty South am ñoo xam ne bàyyi woon nañ divorcé woon nañ gëjoon nañ leen gis rap bi xëy nag Dirty South bu Canabasse def xawoon yomb ci ñoom ñu ñëw la nga amu ci Dirty South bi Dirty South bi musique la boo xam ne boo xool peut-être booy bu nekkoon dañ ko copier ci grand yi dina tane mais booy xool moment bi rap bi di nekk décadence si la ko gars yi copier directement aux États-Unis ñoom Lil Wayne ñoo faloon au niveau des États-Unis andi seen concept si Dirty South bi ay Young Money Cash Money parce que si la ko gars yi copier direct après si la gars yi continuer seen tendance ba trap génn boo xool beneen génération aussi rocceeku si Dirty South bi ak reggaeton bi si lañ féete si trap bi mais boo xool benn instant Canabasse ba mu ñëwee ak style Dirty South bi yenn gars yi xawoon nañ génn di classe Canabasse si Dirty South bi naan ko lu muy def de hip hop mais bon Dirty South moom hip hop la classe hip hop la drill hip hop la bon gars yi dañuy wax rek yooyu yëpp hip hop la bokk c'est juste que ni xama gars yi lu bees lu ñu xamul loolooy doon problème changement lañ mënul accepter peut-être bi lu nekkoon problème bi mooy Dirty South ak trap bi boo xool thème yu gars yi doon développé parce que thème yi doon xaw a sookee boo xool seen thème yi en général si xaalis la daan porté wu ak jigéen donc affaire yi xaw a kii mu wane ay yenn clip yoo xam ne peut-être c'est lectage quoi après bon boo xool ñaari style yooyu yëpp standard si rap la bokk surtout nag boo ko defee normalement parce que le rap a ses normes donc comme on peut le dire voilà mais boo ko defee normalement moom kenn du wax mais bon léegi ñu jugee si trap bi rap bi di dem ba jusqu'à nos jours tey ñu am style drill bon benn instant mu xaw a doon affaire boo xam ne parfois gars yi kaas ka ni lu booy di def donc c'est pas du rap boo xool drill bi amatul thème bon rap bi amatul thème toujours gars yi si éco trip la ñu nekk xam nga wax sa bopp tagg sa bopp moo tax rap bi xaw a folote te ek booy xool rappeurs yi moment bi donc gars yi xooluñu li nga xam ne mooy intérêt hip hop bi seen intérêt la ñu xool donc ba tax na rap instant bi nii mënatul nekk fa mu nekkoon parce que c'est un peu difficile booy juddu fekk fi drill en ce moment jàngee rap si drill te drill tendance rek rap au niveau des bases classique la woon beat ak basse caisse claire 4 temps gars yi dawal mais moment bi nii donc gars yi boo xool ñoom ñëpp même rap bu ñuy rap ce sont les mêmes technicités même rythme même flow même beat boo xool drill bi tendance boobu la joxe voilà gars yi donc c'est la fin de cette émission seen xarit la woon Mac Pro
bu leen fàtte abonné sur votre chaîne gars yi wax leen ñu si commentaire yi laaj leen ñu seen commentaire lépp luñ si xam dañ leen wax respect woo daal